bami million wu laaj ngeen laaj ma ko man Cheikh Tidiane benn tontu laa koy tontu muy tontu laaj yëpp kii am na xam-xam wala amul xam-xam kay léegi nag yow miy dégg loolu yaa ngi bëgg a jaaxle waaw junni laaj rek wala fukki laaj rek bu ñu bokkul naka nga ko mën a tontoo yëpp ci benn tontu waaye dégg leen Cheikh Tidiane mu ni il sestu kalmisbaxi ndax dama mel ni lam law chuilat minni jamia almasabix ma naqasat min dawyi cheyan walillahi alhamdu boo jëlee tey benn sondeel nga taal ah nga jël téeméeri sondeel teg leen fii samp leen fii benn sondeel bi nga taal mën na taal yeneen yi wala mënu ko mën na taal yëpp te moom benn sondeel boobu rek la waaw bu dee 1000 sondeel la nag mën na ko taal wala mënu ko bu dee 1000000 sondeel la gis ngeen ni repousser le poste bi mu jege noonu la waxam di jegee su ngeen ma laajoon 1000000 laaj dinaa ko tontu ci benn tontu 1000000 laaj yëpp mooy ni benn sondeel bi taal ngeen ci yéen ñëpp tey jii seen junni sondeel yi ngeen samp fii yëpp benn sondeel bi ngay wërale sondeel yëpp di taal muy tàkk di taal muy tàkk mu ne nag waaye loolu nag su ma ko defee mu ni maa naka sot min daw i chey a waaye nag du wàññi dara ci leer bi nga xamante ni moom la sondeel bee leeroon bu taalee moom bu taalee sondeel yëpp ñuy tàkk moom takkaayam day wàññeeku waaw mooy moo tax mu ni maa naka sot min daw i chey a walillahi alhamd mu ni wa haada sirrul maktuumu أوله ظاهر وآخره إنما وقع لي بمحروسة فاس حين كنا نقرأ على الدقائق في السر من لينا أي مبوت له يوقنا انتني ما تعني تديكو مكتوب شيخنا سيد أحمد تجان موموي فول بيغا قمنتني دنكو كاستي moom la Seydou Abbas waxoon mu ni wallahi may giñ te ma xam lan mooy giñ ni sey xanaa kenn du ko xam yàllaay bañ ñaara ko xam muy yàlla ak yenente ba jeex na yam fii tey xanaa beneen mawlana cheikhuna tidiane radiallahu anhu kenn xamu ko ku dul maamam yenente yàlla muhammadin salallahu alayhi wa sallam ak boroomam subhanahu wa taala ni ko bind may ko lim ko may wax ji nag gudd gàtt mooy dañuy wax ni Cheikhuna Tidiane li mu am yàlla moo ko ko may yàlla nag li muy mayee jombul kenn wala déet li yàlla di mayee jombul kenn kon dafa mel ni dañuy war a njëkkante ak waxtu wi insha allahu taala premier waxtaan bi si dañ koy taxawal insha allahu taala tàmbali léegi wadifa wi bu ñu wadifa ba 19h enchaîné xadra bi ba insha allahu taala ba 19h30 xawlillahi taala wa quwwatihi wassalaamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Te gerte ni jigéen ñi am na ku bëgg a yeesal ki ngay def.